waxoon ko ni ko wajtani bil ghibata wa takabbura te loolu yaakaar naa da ko moytandikuloo rëy kon lim ko digal mooy woyof kon ñoom it war nañ leen a xamal woyof ban njariñ la am ci ñoom pour ëllëg parce que tam aussi bu nu fàtte ni jigéen mooy fondement wu société arab yi dañuy wax ni asaasul majdi tahzibul fataati wa fi taalimiha saful xayaati maanaam suñ bëggee réew avancé réew développé l'islam yaatu ay jikkoy l'islam tasaaroo nanu jàngal jigéen ñi yar leen donc kon c'est important que ñoom tamit aussi ñu xam thème bi ñuy waxtaane njariñ gi mu am ci ñoom pour ñu mën koo insérer ci biir njaboot gi sëñ Mbàkke sëriñ bi indi na sëñ Xaadim indi na njariñ yi nga xam ne moom la woyof am tudd na ci comme li ko sëñ bi tuddee ci téere bi mooy adamu takabbur bañ a rëy-rëylu te loolu sëñ Xaadim indi na ko ci benn aaya alquran bi Luqmaan di jàngal doomam mu waxoon ko ni ko bul rëy-rëylu ndax suuf si mënoo koo xar mënoo rëy-rëylu ba tolloog montagne yi wax nga tamit ci biir ni woyof dina tax nga mën a am dund ak nit ñi li tubaab di wax cohésion sociale wala cohabitation sociale maanaam mën a dund ak nit ñi ci jàmm ba kenn ku ne nga mën koo jox li mu yelloo te du la mere te du la xeeb wax nga tamit ni woyof dina tax nit ki àdduna nu mu ñëwee nga mën a jëflanteeg moom mooy ci sëñ bi wax na ko xabulu taqallubaati zaman bi tanfiisi dawaa'ihi kon sëñ Mbàkke laaj bi dafay jëm ci léegi nag ginnaaw yooyu yëpp am na waaye ndax woyof am nag lor ndax nit ki dina woyof ba lor boppam wala mu lor société bi nga xam ne moom lay dund wala sax mu lor responsabilité yi nga xam teg nañ ko ci kawam te mu war koo def waaye ak woyefam tax loolu amatut ndax woyof mën naa indi loolu. waaw kay asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi di nuyu mboolem jullit yi waaye di jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo Serigne Modou Massamba Mbakke mu jottali ñu ko Serigne Abul Baraka mu eggale ko ci Serigne Muntaxa Mbakke yàlla dolli ko may wér yàggal ko fi defal ko it mboolem umma islamique bi yëpp ci kaw loolu rek xam naa ñi ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ndokkeel di am lool mbégte ci kàddu yi nga xam ne jot nañ ko fee dégg yëpp waaye li ñuy njëkk a def rek mooy sunu xel gannaaw bi ñu déggee téere bi ak ni ko sëriñ bi taxawale rek dafa dem ci bi sëriñ Touba di bind xoqa rek la ma jox ndax dafa waxoon ne innamal a'malu bi niyaati wa niyati tabarruku bi saadaati fa waxoon ne naka jëpp mi ngi ci yéene yi waaye sama yéene mooy barkeelu ci sang yu baax yi mu mel ni koyit nii ko sëriñ bi defee te sëriñ Xaadim Cuun wax ko léegi ci tàmbali bi mu mel ni kon sëñ bi dafa am loo xam ne waxtu wu nekk dañu koy jox ñu di ko nafar di ko jariñoo mu mel ne noonu nga ko laajee mu jëm ci wàllu maanaam donfu niñ ko waxee ñu wax ne buñ ko man damay wax ne sax su ma ko doon wax man simplicité laa ko mën a tuddee ndax boo nee boo nee faible mel na mën naa am mu deme ne neen waaye li am solo rek mooy yàlla bokk na ci sax bu yónni ab yonent daf koy waajal ci anam boobu sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama boo demee ci masrabu saafi fi madaxi Mustafa al Kaafi bi Serigne Touba di wax ni mu meloon ci wàllu askan da ngay dégg mu naan nadbun karimun zalilun min karimin zalilun min kiramin xiyaarin saadatil uzari xadistu fi min sirafin ma ata ahadun minhum bi faaxisatin turwa anil ashari nee na yonente bi da nga fekk ne yàlla préparé na ko ci wàllu askan ci mbooleem ay maamam ci góor ak jigéen waaye ànd ak lépp nag sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo gis mukk mu yëkkati ko ci loolu déedéet ba tax na yàlla sax bi muy kañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kañu ko ci anam boobu ci lan la ko kañe wa innaka la ala xuluqil azim Sëriñ Tuubaa bind na ci ay xasida yu bari waaye foofu da nga fi jàng ne
yàlla xam na ni am na foo xam ne dana jariñ dana lor li ñuy wax donf mooy lompoñ wala bokk maanaam ñàkk am daal kattan ci anam boobu daal ku néew doole daal laa ko mën a tudde xëy na boo néewi doole ci anam yooyu loolu mën na laa indi lor googu yàlla daf koo fegal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax ñuy wax ne yàlla du yónni ko amuli mbokk yàlla du yónni ko amul mbokk ndax bu fekkee amuloo ay mbokk ci anam boobu dañ la ci mën a noggatu googu nag yàlla da koy bañal waa lislaam gis nga sunu référence bii nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu ci anam bii muy baatu oyof boobu ñu wax daf koo feesoon tepp ba tax da ngay fekk bi ko Serigne Moussa Ka di way mi ngi wax naan woyaf toy te ànd ak di bare sew diis sa ndey togg sa baay fat mëneefu laa siis sa néeg maam ya sërif lañ gëneefu lay maam loolu it da lay tegtalaat rek ci wàllu anam bi nga xam ne yàlla daf ko joxoon ci wàllu askan waaye ànd ak lépp nag loolu lépp taxul mukk ñoom ñu gis ko ba tax ñu man koo jël muy lu ñu yëkkati ko déedéet waaye lañ doon yittewoo rek mooy jukka ji jukka jooju moo waral waxtu wu nekk da ngay fekk Cheikhul Khadim buy jàngale boppam bu koy teg ci anam boobu da ngay gis ne ku wàccee boppam la ci anam boobu yaqulu ajazal baraya nga xam ne mi ngi wax naan ki gën a dokk ki gën a soxloo ab dokk mooy yat bi ñuy sukkootoo maanaam ci kanamu yàlla subhanahu wa taala ngir jàmm bi dañuy wax ne maanaam simplicité woyof googu mooy xéewal gi gën a màgg goo xam ne jullit bi dina ko am te it kenn du ko iñaane ndax soo gisee ku mel noonu la ngay yittewoo rek mooy da nga koy bëgg waaye nag lu naqaree xàmmee la ci côté ndax parfois mën naa indi ay jafe-jafe boo demee ci Masaalikul Jinaan Serigne Touba daf koy jàngale day wax ne sax booy tànn koy àndal na nga ko xool bu baax ndax nee na bariwaa na nga gis nit jàpp ne moom la te fekk du moom waaye it am na foo xam ne si da ngay jël nit ki ne mooma fekk it du moom kon maanaam yenn saa yi nga dàq ne kii du moom jàpp ne kii la wala nga ne kii la waaye fekk du moom moo tax doon na wax naan la tashtari al abda li zu il malbasi fexeel ba woyof ci zahir nii nga gis ci nit ci moo xam col gu jàpp ndiwul ci moom la wala ñàkk mën a toppatoo boppam ci yaram waag ya ca aju yooyu yëpp mu ne bul ci xeebe kenn ndax loolu mën naa indi lor ndax isroba zita xaddudin ndax day bari foo xam ne am na ci koo xam ne yii dal na ko ci feebar yooyu waaye téréwul ku kawe la ci yàlla ndax fees na dell kon yooyu tamit ay mbir la yoo xam ne bu sëriñ bi bindee wax ni doxfu mii mën naa doon njariñ ci baatin waaye mën na it nekk ay lor ci wàllu zahir bi parfois nit ci ñàkk kàttan googu dana tax ñu xañ ko loo xam ne àqam la defe naa ci biir téere bi am na ci foofu sax mi ngi wax ne dem na ba ci li xew suñu jamono ji nit mën naa dem ci barab nekk ci barab néew fa doole tax àq yoo xam ne lislaam da ko joxoon sax ñu xañ ko lu tax mooy xëy na ñàkk ay taxaw wala boog moom ci boppam nam bindoo lu mel ne miraas defe naa tudd ko noonu sax da cee jaari ci biir carrément wax ne lu mel ne miraas mën nañ koo xañ nit ngir ñàkk ay taxawu wala moom ci boppam jëmmam mu mel ne yooyu ay mbir la yoo xam ne jullit bi waxtu mu doon war naa góorgóorlu bu baax jéem a delluwaat bu baax a baax ci njàngaleem sëriñ bi ndax loolu lépp dañu ko jàngal ci anam yoo xam ne yu leer a leer la yenn yi bu la koy jàngal day fekk mi ngi tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama waaye yenn it bu la koy jàngal day fekk moom ci boppam moom sëriñ bi ci biir ay waxam da nga ko ciy gis waaye ci biir ay jëfam da nga ko ciy gis maanaam da ngay dégg mu naan muhammadun fardun yafooqu tasniya wa faaxa jamaan wa hadaya muxniya loolu la muy tegtale mooy da ngay jàng foofu dëgër goo xam ne yonent bi dëgëroon na ko donte yenn saa yi day doon kenn waaye da ngay fekkit ni sëriñ bi waxtu mu doon bi muy jóg bokk na ci ay mbiram dafa jëloon yàlla rek teg ko ci kanamam dëgërloo ko waaye it li nga xam ne su waree woyaf maanaam day woyaf waaye bu laajee nag bu laajee jàmmarloog ñi muy jàmmar lool dafay jàmmarloo ak ñoom bokk na ci ay waxam sax doon na wax naan lam aqaf adduwan waaye walam arju siddiqan zimami bi yaddillah lu ko mayoon
dëgërlu gu mu dëgërloo woon ci boromam. kon jullit bi pour mu woyof gi ñuy mën a wax gannaaw physique bi ñu waxoon léegi def naa kooku du jar jaaraat sax di ci wax dara waaye la muy def rek mooy waxtu mu doon nëjël yàlla dëgërloo ko ci lépp su ko defee mbindeef yi mu xam ne ay mbindeef lañu su boobaa dafay nekk zahiriyan ak batiniyan li ko war ci wàllu nit ñi mu xam ko bu baax a baax waaye li nga xam ne it moo dox ci diggam ak boromam ci anam boobu mu xam ko bu baax a baax loolu doon na waral sëriñ bi waxtu mu doon ci biir am njàngaleem dañ ci doon jàng bu baax a baax a baax lii nga xam ne sëriñ bi wax na ko te mu nekk rek nag barkeelu boo xam ne da ko wax waaye li ngay fekk ci biir rek mooy xoqa daal boo ko jàngateelu ci baree bari ci biir man dama koy liir bu baax a baax ci biir téere bi. jërëjëf sëñ Mbacke yaakaar naa leer na indi nga comme ni ko sëriñ bi indee muy loraange yi nga xamante ne si léeg-léeg nit dina woyof ba mujj gi muy indil ko ay loraange bokk na ci taxamulul muxaalata bil jamii duna istisna maanaam nit ki woyefam dina tax mu jël ñëpp te loolu laytaaye woon naa ko xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Aba Zar al Xifaari wax ko ni ko innaka la daif parce que ba mu ko koy tekki li tax mu wax ko innaka la daif dane ko Aba Zar mën nañ laa dénk keesu réew mi keesu état bi waaye sa xol bu rafet ak sa woyof tax nit ñëw nga jox ko lépp toog nit it mën naa tooñ ñëw sa kanam yërëmtalu ba tax nga jéggal ko doo teg ci moom ay daan waaye nga lor kam tooñ kon loolu mooy li nga xam ne wax nga ko te sëriñ bi indi ko beneen bi mooy tanzilul manzila maanaam nit ki war a am benn barab boo xam ne war na faa tegu waaye ak woyefam tax nit ñi xeeb ko ba tax teguñu ko kon xam naa ni yaakaar naa tuur bi yëpp leeral na ñiy déglu ak ñiy seetaan xam nañu lan la sëñ bi jublu ci woyef njariñ yi mu am waaye nag ak loraange yi mu am su ko defee ñu def beneen tuur boo xam ne xam naa kenn ku ci nekk ñaar wala ñetti minutes lañ koy jox su ko defee ñu jox sëñ bi mu tëj waxtaan wi sëñ Xaadim ginnaaw bi nu déggee li fi romb lépp ci wàllu woyef njariñ gi nga xamante ne si am na ko ci doomu aadama rawatina nag koo xamante ne si borom bi subhanahu wa taala daf laa bind nga doonub jullit di roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy modèle boobu nga xam ne yàlla moom la ñu royloo te yàlla waxoon ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana joxoñ na ko ni na ngeen roy kii sëñ Tuubaa ñëw moom it roy ko ci côté yëpp waaye nag roy ko ci njàmbaar goo xamante ne si bu yonente bi feebuloon wala bu yonente bi meloon ni mu war a na bu melul woon ni mu war a mel kon yaakaar naa lislaam du àgg fii mu àgg li ma ci nettali tuuti rek mooy ci ghazwatu Uhud yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni guerre boobu metti woon na ci jullit ñi lool ndax teggi woon ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yóbbee woon yéefa doxe leen ginnaaw tiim leen ci fett xam ngeen ni xeexu fett ku la féete kaw moo lay man ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damm nañ ci bëñam gaañ ko ci tuñum kawam gaañ ko ci bopp ba nit ñi siiwoon na ni yonente bi faatu na waaye ginnaaw kii bi mu jóg ak fitam moom képp taxaw jàmmarloog ñeneen ñi ba tax julli ñi ñoom it daal di amaat fit ñëw fekk si ko xam ne kii nag nekkul ku faible nekkul ku woyof waaye borom fit la kon léeg-léeg njàmbaare wala faible am fit dafay am lu muy jëriñ doomu aadama boo ñu doon tënkal maanaam li fi jaar lépp ci waxtaan mooy woyof njariñ yan la nit ki di ci am ak it nan la islaam woote woo doomu aadama war a woyof waaye nag bu fekkente ni njàmbaar taxaw na dëggu taxaw na nga war a wane nag fulla ju mat sëkk comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam defee woon comme ni ko Omar defee woon comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul defee woon bismillah jërëjëf Sëriñ Mor jërëjëf Sëriñ Jili jërëjëf Sëriñ Xaadim jërëjëf Sëriñ Mbàkke waaw baat bi ni mu tënkoo ci njëlbeen gi rek mooy li ma waxoon ci woyof gi ñu bindaale doomu aadama daa ëmboon yëpp ndax alxuraan dafa matale muy baat boobu ndax boo xoolee ci téere sëriñ bi dafay indi ibaarataani tafsiraani alxulq wal xalq loolu nag ci jëmm lay nekk woyof googu daa jëkkoon ci lépp ci ci njëlbeen googu ndax bu jëmmu taxawgul beneen mbir du mën a am kon ci jëmmu jóge lay nekk di nga xool sax ci misaal nit jënd dara ñu ni ay borom doole ngoog alal la alal ji la ñuy tuddee doole pour nga mën a xam baat yi alxuraan di indi ku
ku def lii ay fii de borom doole la nit ñàkk ñun dafa néew doole te boo ko xoolal bu xeexee mu duma la yow mi ni dafa néew doole boo xeexee mu duma la kon néew doole alal la maanaam dafa ëmbali ci baat bi pour nga mën a dégg maanaa yi tënku ci baat boobu ndax day tege ci kaw bind te bu bind amul jikko du mën a génn moo tax daa am waye fuk bind ak waye fuk jikko day am dinaa ci indi lu gàtt rek ndax day gàtt awxallahu taala illa ibrahima alayhi salaam yaa ibrahima man ant boo demee ci duratu naasin suñ borom dafa laaj ibrahima ni ko yow ibrahima yaay kan mun ko annaa xalil mu ni Moussa yaay kan mun ko annaa kallim mu ni Aysa yaay kan mun ko annaa roox mu ni Muhammad yaay kan mun ko annaal yatim déggal ñetti baat yi te borom bi leen defal li mi ngi ci téere duratu naasin numéro 188 fa la toll lii may wax ibrahima yaay kan mun ko ma maay xarit sa xarit la ko bëgg a wax xalilullah mu laaj Moussa mun ko maay kalaamullah mu laaj Isa mun ko maay roxalaa mu laaj Muhammad xam na ni yàlla defal na ko lépp mu nangoo nekk jaam ab jirim fi yàlla ndax moom yàlla ko def jirim te teewul am na garaat yële waaye gën ngaa wàcc bopp mun ko ànnaal yatim man maay jirim moo ko xañ dañ xañ ko bañ yàlla yëkkati darajaam mu kawee mboolem yonent yëpp ci baat boobu ndax yàlla boo fi taxawee da ngay wàcc sa daraja benn ngoog Seydina Omar mi nga wax boo demee ci duratu naasin dafa jëmoon Sham ànd ak benn jaamam booba Abu Ubayda moo nekkoon amir ba ñu yor giléem Omar ni ko damaa bëgg nuy awante bu ma doxee waree ci 1 kilomètre nga womat giléem gi ma wàcc nga war a 1 kilomètre ma womat la te boobu mooy amirul mominin julli yëpp moo ni ilif ba tey mi ngi duratu naasin lii may wax ci buntu tawa doo ba boo fi jógee da nga jëli ko ah ñu génn dëkk bi Omar war a 1 kilomètre daal di wàcc jël xale bi mu yoroon teg ko ci kaw giléem gi di ko matal ba xale bi am 1 kilomètre Omar wàccaat yéegaat ba ñuy xuus am ndox muy kilomètre boo xam ni xale baa ngi ne ci giléem gi Omar boqi dàllam ci poqutaanam di xuus ci ndox mi di ko matal giléem gi ba dernier kilomètre bi nga xam ni moo leen tee ak Sham moo ci des xale bi moom ko bi mu àndal xale bi ni ko yéegal ci kaw mun ko déedéet biñ doxee ñu seen Abu Ubayda radiyallahu anhu muy ñëw daal di ko ne Amar nii ngay wommati giléem gi xale bi ne ci kaw te nga nekk amirul mominin mboolem kilifa yi nga xam ne ñu nekk Sham génn nañu ngir di la gàttandu te mii mbir moom rafetluñ ko dégg nga mu ni ko fala ubali ma xaalati naas man faali mu waxi nit ñi ndax lislaam teral na ma dégg nga kon gis nga ko teraangay lislaam la gis ba wàcc boppam di wommatal koo xam ne xaleem la te nekk amirul mominin dégg nga ko loola day benn garaat fi muy tëjee dana jariñ ci biir dee jariñ ci biti aljanna ak safara dañoo xuloo ñoom ñaar safara wax ni ñi nga xam ne dañuy jaay doole que rëy rëylu ñëpp ñu ngi ci sama biir maa leen ëmb aljanna ni ko ñi néew doole ci nit ñi ak miskin yi maa leen ëmb suñu borom atte leen ni ko aljanna yow sama yërmande nga ci laay yërëm ñi ma soob man yàlla yow safara sama mbugal nga ci laay mbugal ñi ma neex man yàlla yonent yàlla moo sax taxawaat damay tënk rek lii lépp mën na yaatu ñaari gaay taxaw di bugg a réew kii taxaw ni anna fulaanu nib nu fulaan man maay diw mu ne xataa adda ba àgg ci juróom-ñeent ay maamam day pugg a réew mooy puggari bi ngeen di wax man maay doomu diw moo ko jur di wéy sama maam ba muy 9 yàlla daal ni Muusaa ne ko juróom-ñeent yooyu mu lim ñoom waa sawar lañu moom mii nag moo leen fukkeeli dégg nga ko juróom-ñeent yi muy puukare woo waa sawara lañu waaye moom moo leen fukkeeli xam ni kon bu limul woon loolu du feeñ loola mooy rëy gi ngay wax ci rëylu ci aw xeet day ñëwaat bu ko defee kon maanaa yi mën na bari waaye comme doo mën a développer lépp mu yaatu ndax ni question yi tëdd la waaye lii def war nañ cem boo xam ni dañ koy jël A ba Z par benn point di ko tas ba mu egg ci ngay gën a mën a dégg lépp ndax dina gàtt ci ñoom ñi fi nekk dina gàtt ci nun ñii waaye loolu rek la ndax di nga dégg sama man ana da ivun man ku néew doole laa ci lan la néew doole moom sëñ Tuubaa
Abdou Daif da koy wax man jaam laa bu néew doole waaw kay loolu laa la bëgg indil néew doole googu nag tam ko jox mooy yàlla loolu mooy wàcc sa bopp yàlla boo fa nekkee doo ko jaay garaat da nga loo gën a wàcc mu yëkkati la loola mooy mbir mi bu ko defee kon nu nga leen di gërëm di sant bu baax xam naa dégg nga ñu may woon ni booba léegi waaye ñi ma woon a bañ a dem ñi ma bañ a ñëw fii ndax sëriñ bi kon man damay daal di tàggoowaale jox la rajo bi rek kon jaana di gërëm bu baax sëriñ bi di ko ñaanal jàmm ak mucc ak wér xéewal di jéggalu nag ndax ñii fi nekk kenn koo ko joxoon mu waxtaan wi moo xam sëñ Mbàkke la wala sëñ Xaadim wala sëñ Jili mii boo leen joxoon thème bi ñoom rek ñu waxtaan ko dañ cee junj rek te kii ko bind moo nu ko gën a xam la ca nekk ci ruq lépp mën koo loqar ci bu toogan boo ko dindee nun ñëpp dañuy jëlaat suñu àll ba jàngiwaat ko ci moom muy sëriñ Mouhamadou Massamba mi kon nu ngi koy gërëm di ko sant di leen gërëm nag bu baax di leen sant yéen ñëpp di gërëm sëñ Mor di gërëm sëñ Aliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Xaadim barakallahu fiik wa jazakumullahu xayran ci ni nga ànd ak ñun ci waxtaan wi ak ni nga leeralee lu jëm ci wàllu doof muy woyof indi nga si lu am solo mooy lan mooy wane nga ni doomu aadama bi li sëñ bi wax fii lii al faqru wal ixtiyaaju bil mauna wal musaada al maddiya maanaam doomu aadama bi woyefam dana ko àggale ci ay bëgg-bëggam mu nëbbu ko ay bëgg-bëggam mu nëbbu ko loolu danañ ci gis ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ci xasidaam googu mu tuddee qaalu li yarkan li abwaabi salaatin fi mu waxee ni anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax te lu tax te ba mu koy wax booba buur yi ñoo fi nekkoon yor pouvoir te moom ci àdduna ci alalu àdduna yoru ci dara waaye xeeb na buur yi li ñu yor mooy moom daf leen a jàppee ku faible moom Sëñ Tuubaa ni mu gisee buur yi booba mooy danoo faible ndax moom li mu yor mooy pouvoir moo tax mu ne anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajjal masakin sëñ Jili damay ñëw rek ci même question bi nga xam ne sëñ Jili Bousso ci même question bi ma posé woon sëñ Xaadim mooy woyof njëriñ yi nga xamante ne si am na ko ak ni lislaam bëggee doomu aadama bi woyof ngir mu mën a am jikko yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ci doomu aadama. jërëjëf sëñ Mor xam naa ko nañu dikkaat rek bañ a def ay taxalixaat ci xaarijal kitaab ngir bañ a jël ci waxtu yi lu bëree bëri nga xam dañu dugg ci téere bi rek direct waaye duñ génn woyof ba tey ndax thème bi woyof la foofu ba tey damay defar istimbaat ci aay bi suñ borom subhaanahu wa taala di wax ne inna allaha la yuhibbu kulla mutakabbirin jabbaar muxtaar leen faxoor waxoon na ko waxaat mutakabbirin jabbaar kon yooyu ba tey mooy safaanu woyof day duggaat ci safaanu woyof ndax da ngay gis ne sax rëy buñ doon tënk ci gën jaa gàttal dañ naan rëy moom mooy safaanu woyof nit ki fu mu rëy rek liñ tuddoo woyof moom dàqu na ci moom fu mu woyof liñ tuddoo rëy dàqu na ci moom waaye yooyu dafa am ay étapes yu nit ki di jaar ba mu agsi loolu sëñ bi da koo junj da koo wax ci téere bi dafa wax ne suñ borom moo bindi doomu aadama waaye itam ci coobareem ci anam yu tàqaliko yu wuutee tànnal ko itam li ñuy tudde maanaam nasab muy geño tànnal ko itam mu ne waaye itam mu def doomu aadama itam yàlla suñ borom subhaanahu wa taala yëkkati ñii seeni daraja ci kaw ñii jël ngëneel jox ko ñii ci kaw ñii te loolu suñ borom moo wax ci alxuraan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko undur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila xoolal ni ma yëkkatee ngëneel teg ko ci kaw lenn ci doomu aadama yi jël ngëneel jox ñi jël dara yëkkati ñi seen dara ci kaw ñii daane ko ba alaaxira sax mooy gën a bari yëkkati ko daraja yi ak ngëneel sëñ bi dafa wax loolu ci biir téere bi daan na itam waaye loolu lépp asaas bi fondement bi nee na mooy ragal yàlla nit ki fi mu jaar ba am loolu nee na mooy ragal yàlla daan ne doomu aadama bi itam
amut lu gën a kawe wala jaam bi lu gën a kawe ragal yàlla daan ne loolu sax mooy capitalu jullit bi li muy fàggu muy li gën a fort ci moom nee na mooy ragal yàlla te nee na ragal yàlla googu bu ñu ko xoolee ba tey dafay ëmb ay jikko yu rafet ak ay doxalin rafet ak ay melokaan yu sant waaye itam boole ci bàyyi tere yàlla tere borom ba subhaanahu wa taala day def ndigal yi daan ne ci loolu ci la woyof di juddoo sëñ bi dafa wax la ci biir nee na ci loolu noonu mu leeraloon nee na ci loolu ci la woyof di juddoo ndax nit ki bu fekkee loolu yëpp ma ngi ci moom dana bàyyi xel borom ba subhaanahu wa taala ba ak rëy du nekk ci moom kon bu fekkee nit ki mbooleem jikko yu rafet yi ma ngi ci moom mbooleem li suñu borom tere lam ca ma ngi koy bàyyi kem lay kàttanam li mu dig la ma ciy def kem lay kàttanam dana doon jàmm woyof ndax mbooleem li suñu borom di bañ day fekk mu dàqu ci moom maanaam bi nga xam ne suuba tey ñu ngi ciy leeral itam dafa mel ne sëñ bi leeral na ko ci biir téere bi leeral gu am solo ndax dafa wax ne woyof bari na ay pirin am na ay maanaa wala sax mu ne am na ñaari maanaa nga xam ne maanaa yi ñu doon wax yépp sëñ bi leeral na ko ci biir dafa wax ne nit ki nga xam ne dafa woyof léeg-léeg ñu ne mën nañ ko tudd ne waa ji tadallulu shakhs wa tadarruhi tabiiyan nahwa rabbihi léeg-léeg nit ki dana woyof waaye da ko def ngir lan dafay torox lu jëm ci borom bi subhanahu wa taala loolu ak woyof la waaye itam nit ki dana woyof ngir adamu takabburi inda sumalaihi bañ a wane ak rëy aku diis ci kaw nit ñi kon loolu woyof la waaye itam léeg-léeg nit ki mu indi bi ñu doon wax bi nga xam ne ñu ngi doon wax léegi muy maanaam feebar bi ñu doon wax am na boo xam ne nit ki da koy def waaye li al faqru lay tudd wal ihtiyaaj bil ma'unati wal musaada al maddiya loolu ba tey am na woyof boo xam ne xulatul qudrati wal badal lay doon kon mel na ni yooyu yëpp leeroon na ci biir kii bi léegi nag dafa wax ne yooyu dafa am ay njariñ dafa wax ne dafa am ay njariñ ak ay lor defe naa yooyu itam waras na ko mën a gën a leeral ci biir nee na woyof njariñ yi nga xam ne dafa ko am mooy nit ki bu fekkee dafa woyof adamu takabbur du nit ku rëy nee na salatu taayush ma al jamii dafay nekk koo xam ne dina mën a dund ak ñëpp yusratul aish fi kulli makaan dafay nekk koo xam ne fu mu nekk rek dana fa mën a dund ndax woyof gi nga xam ne moom la woyof xabru taxalubati chaman bi tan fii si daawaatihi bu ko defee yi nga xam ne jamono da ko indi itam ci ay soppandiku dana doon koo xam ne lu jamono indi rek dana ko mën a tegoo bu ko defee lor itam indi na ko jërëjëf incha allah rabbi jërëjëf sëñ Jili barakallahu fiik wa jazakumullahu xeyran xam naa damay ñëw ci joxal ma ko sëñ Xaadim sëñ Xaadim sëñ Jili indi na lu baree bari ci ni woyof amee solo waaye woyof it taxul nit ki néew kàttan ba ku la gis rek yàpp ko xam nga sëñ Moussa Ka sëñ Xaadima Jaxate mi ngi nettali ci xasidaam boobu muy taggee murid yi sëñ Tuubaa yaroon mu ni murabbuun qad gaddu bi absaarihim gadda ka absaarihim xatta yazunnu maan marda nee na dañ leen a yar ba nga xam ni sëñ Tuubaa dafay yar ak njabootam ba nga xam ni boo leen gisee ni nu woyefee da nga leen di jàppee ku feebar maanaam da nga leen di jàppee ñu woyof te feebar waaye la mu tëjee xasida ga moo yéeme mu ni wa tallaahi law anna al murabbi qaadahum li yanfaw an il ardi al ida zulzilu l arda waaye giñ naa ni bu leen ab noon laaloon jege leen xeex jot nee na ñu yëngal suuf si donc kon loolu mooy woyof nanu ci kanamu sunu borom sëñ bi nooyal na seenum xol ci nangoo jaamu yàlla subhanahu wa taala parce que mu ngi koy wax ci biir comme ni mu ko waxee woo ca xuqal bukaaw di leeral ñooñu lan moo nekkoon seen jikko ak lan moo nekkoon seen chiyam nga xam ni sëñ Tuubaa maanaam bu ñuy wax fan dafa faamoon saxaaba yi incarné seenu dund ba pare jël dunduk saxaaba yi def ko ci ak njabootam nga xam ne yàlla subhanahu wa taala da leen daan tagg kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun wa bi ashaarihum yastaghfirun kon leeral na wàllu woyof ni mu mel mu bëggoon rek sëñ Xaadim nga ñëwal ñu comme ni ko sëñ bi waxee manaafiul dof yi indi na ko waaye yan mooy madaar yi maanaam nit ki tamit aussi mu xam ni woyof na kat waaye nag am na lu muy yàq wax dëgg yàlla warul woyof rek continuer mel noonu waaye dafa war a mel comme ni Sëriñ Tuubaa yaree woon ay taalibeem te sëñ Xaadima Jaxate way ko ci xasida googu ma tuddoon léegi muy murabbuun nga xam ne wax na ca suuf ni la ñuy woyof ba boo leen gis yaakaar ni ñu feebar lan waaye boo leen laaloon
boo leen laal bu leen ab noon jege woon bëgg a poqar ci ngëm gi ne ci ñoom nee na su boobaa ñu trembler terre bi sax la ko tuddee zulzilul arda la wax kon di leen yëngal suuf si ba faagaagal ñooñu kon nit ki yan loraange la ak woyof mën a am. jërëjëf loolu nga wax sax day dëppoog ay alxuraan bi sunu borom subhaanahu wa taala di wax naan saxaaba yi seen diggante ak yërmande da daan tàbbi ci ñoom dañoo amoon yërmande seen biir boo leen gisee da ngay foog nit ñi maanaam amuñu genn ak ay waaye comme ni nga ko waxee bu xare taxawee maanaam da nga gis ak njàmbaar goo xam ne boo moytul sa fit day rëcc te mën nañoo doon lim bu néew ñi ñuy xeexal doon maanaam lim bu yaatu te du tee dañ leen di daal di maanaam faagaagal kon loolu nga wax noonu day lu wér a wér a wér a wér te yonent bi salaa salaam dafa wax ni sunu boroom dafa ma tànnloo ñaar ne ma nekkal ab buur akub yonent wala nga nekk jaam akub yonent nee na mën a tekk nee na Seydina Jibril ma daal di siggi nee na mu xool ma ne ma woyof lool nee na ma tànn ab jaam googee comme li Sëñ Xaadim wax moo waral suñu borom féetale ko kaw lépp te boo demee sax ci suufi yu ni dañuy wax ne martaba ibada moo gën a féete mbooleem marati bi ndax yonent bi salaa sallam suñu borom ba mu koy reñaan te mooy reñaan gii di wax nii subhaanallazi asra bi abdihi la wax mooy sama jaam la fa daal di maanaam wax te loolu lay wane ne yonent bi salaa sallam noonu rek moom la doon jàngale te imam Malik it wax nañ ni bokk na ci woyofam toroxlu ngir jëmbi yàlla ak warmaal ku yàlla warmaal it wax nañ ni fa mu nekkoon muy Madina daaw fa warukaay wax nañ ni sax daaw ko fa sol ngir warmaal yonent bi salaa sallam mi nga xam ne moo tëdd ci barab bii kon yooyu yëpp day wane ni maanaam comme ni nga ko waxee ñoom seenu worma ak seenu woyof dañ ko jagleel ci sunu boroom ak lépp lu yàlla wormaal waaye nag maanaam loolu yóbbeewu leen ñu lor seen bopp comme ni nga ko waxee ci maanaam di taxaw ci kanamu koo xamante ne bii war nañoo jàmmarloog moom wala seeni responsabilité yoo xam ne war nañ koo mën a amee ba tax ñu bàyyi ko fi ñuy daanelee rek mooy foofu nga wax ne di nga ko laaj sëriñ bi te mooy kullu suufiyin daif wa kullu daif wa laysa kullu daifin suufi man ci sama dégg-dégg bu gàtt dama ko yóbbu rek ci tawxiid ci ni borom tawxiid yi waxee ci imam ci al iman te yaa nu ko gën a xam mooy fi ñu naan kullu muminin muslim waaye wa laysa kulli muslim nag mumin maanaam sëriñ bi dafa ne suufi yu boo gis dafa woyof waaye tekkuwul ni koo gis ku woyof la ab suufi yu la loolu nag muy dellu ci comme ni ma ko waxee ci tawxiid sunu boroom dane képp ku gëm ak njullit tàbbi na ci moom waaye du caagee ne koo xam ne ab jullit la rek da ngaa gëm te loolu sëriñ bi da koy wax ci mbooleem xasaayidam yi ñu tànn ci ñett rek bu ñu noppee ñu jox kàddu gi mooy boo demee ci jaalibatu maraaxib sëriñ bi boo xoolee mu'min lay jiital teg ci muslim teg ci muhsin loolu day wane ne loolu mu'min ngëm moo war a jiitu lépp ndax sunu boroom naafiq yi ba nu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko gëm nañu sunu boroom dane wax leen ne la ñoom gëmuñu waaye nañ wax ne rek jébbalu nañu ndax boobu xam na ne ci seen biir xol gëmuñu kon ngëm mooy njëkk tàbbi leneen door cee ñëw boo xoolee sëñ mi wax ci jaalibatu wax naa waxfir li kulli muminin wa mumina maghfiratan li kulli xayrin mu door teg nag waxfir li kulli muslimin wa muslima maghfiratan taasimuhu man zalama gis nga mu'min la jiital teg ci muslim boo demee ci taysiir foofu it sëriñ bi mu'min la jiital ne waxfir li kulli muminin wa mumina wa qud lahum munan li shukrin mudmina door cee teg ne waxfir li kulli muslimin wa musliman wa hab lahum minka ridan wa marhama boo demee ci wakaana xaqan moom azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu la wax ci ñaareel bu ne azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman
kon man ni ma déggee mooy sëriñ bi li mu naan kullu suufiyin daif wa laysa kullu daifin suufi ni ma ko déggee mooy kulli muminin muslim wa laysa kulli muslimin muminin. ñu ngi jéglu baax ci kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Xaadim baarakallah fiik. kon xam naa ñu jeexalee ci sëñ Mbacke. sëñ Mbacke bu fekkente ni li nga fi déggagum lépp ci mbokk yi nin ko waxee ndax indi nañu lan mooy woyof ak jullit bi ni mu ko war a dundee. wax nañ fi tamit njëriñ yi nga xamante ne si moom la woyof am ak loraange yi nga xamante ne si léeg-léeg nit ki dana woyof waaye dina yëg ni am na lu manqué. nit ki dem mën ngaa woyof waaye nag bu léeg-léeg bu jàmmaarloo jotee ngir nga wane sa njàmbaar dafay jaadu. xam nga sëñ Tuubaa ba muy wax ci yaa jumlatan ni wa maqaalukum xaqun inni ujahidu maanaam xam nga ni loolu wane na ak njàmbaar ndax baatub jihaad moom boo ko incarné rek mooy jàmmaar loola. te waaye nag fa mu ko teg mooy bil ilmi wa bit tuqa maanaam ci xam-xam ak ragal yàlla. te loolu dafay delluwaat ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al muminul qawiyu xayrun min al mumin ad daif. kon boo ñu doon ramasser lépp nag laata ñuy jox sëñ bi ci wàllu woyef ak njariñ yi mu am lan nga ñu ci résumé. jërëjëf sëñ Mor mu mel ne noonu nga ko waxee rek bokk na ci Serigne Touba bi mu ciy tagg yonent bi ci anam boobu ci wàllu woyef gi nga xam ne mooy yërmande gi nga xam ne da ko amoon jëme ko ci jullit ñi ak it waxtu woo xam ne bu dëgër jotee nga xam ne dafay taxaw war a jàmmarloo ak ay noonam da koy dëgër. loolu lay wax naan xaysun afada manistafada laysun abada idaduhey waxtu woo xam ne noon yi ñëwoon nañ ci kanamu yonent bi sallallahu taala wa sallam ñëw doon ay njommalaa kon muy imposé nee na su boobaa dañuy fekk gaynde gu mat sëkk muy sayyiduna muhammad waaye it nee na su fekkete ne jullit yi la yërmandeem ji yaatu jooju dafay nekk xaysun taw waame wu sedd guji waaye noonu la ko alquran waxee ne muhammadu rasulullah wallazina amanu maahu da caa wax ne ñoom kat arroxama u baynahum yërmande bu baree bari moo nekkoon seen biir ci nooy ak lewet bi sëriñ bi di wax naan bi nusxi lil xalqi wal imaanu xat jubilu turan wa xab di la si alatu kufaaru mel ne kon jukka jooju lewet gi ci ay barab la waaye it doo ko topp ba defal ko koo xam ne yëlluwu ko loolu de dañ koy jàng ci gaa yu baax yooyu ku ci mel ne Cheikh Abdoul Fadal xam naa ci dañuy tëje bokk na ci ngëneel yi ko yàlla joxoon taw waame la woon wu yaatoo Cheikh Ahmadou Kabir Mbay dafa wax ne lillahi qawmun isa xallaw bi manzilatin xallat nada wa xallat fil jawwi anwaara tashtaaquhum kulla ardin yanzuluuna biha ka annahum bi baqaayil ardi amtaara nee na Sëriñ Fàllu de man yéemu naa ci moom lillahi xawmun nee na yéemu naa ci nit ñoo xam ne nee na waxtu wu ñu wàccee ci barab nee na barab ba tab moo fay wàcc waaye nee na barab booba it nee na leer moo fay wàcc ak i secret yàlla nee na suuf si bu maroon tashqahum kulla ardin yanzuluuna biha nee na mbooleem suuf yi nee na bu ñu maree ku mel noonu bu wàccee rek nee na da ngay fekk ne tawfiix dafay daal di am féex am Sëriñ Fàllu tab gi mu tabe woon sëñ Mor bokk na ci wax nañu ne am na benn waay boo xam ne dafa mës a ñëw ci moom bi mu ñëwee ci moom dafa doon ñëw ngir jéem koo nax te fekk ki muy nax yeewu na ca démb dafa ñëw ne ko Mbàkke boo gaawul dañ may tëj ndax dama rey généralu tubaab war a jël avocat bi 500000 lañ ma cee laaj mu ne Baye Dramé da nga koy jox 500000 ci biir mu jox ko 500000 waa ji fëx bëgg a dem sëñ Fallou ne ko kaay boo ci paasee day wàññeeku mu ne ko gañ mu ne ko kon Baye Dramé jox ko 10000 mu jox ko 10000 waa ji génnaat bëgg a dem sëñ Fallou wooluwaat ko ne ko kaay ba mu dellusee mu ne ko ndax doo jënd sëriñ mu ne ko gañ mu ne Baye Dramé jox ko 15000 waaja daal di génn dem sëñ Fallou ne teqet ree ne kuy jëflante yàlla nga yaakaar ne mën nga koo nax baa doola tubaab sax ku ko rey da nga nekk fii di tambangi waxuma la ak généralu tubaab moo tax maam Cheikh Mbay ne lillahi xawmun isa xallat bi manzilatin xallat nada wa xallat fi jawwi anwaara nga xam ne kon sépp suuf la doon arrosé
Sëriñ Fallu nag la mu ko ca tegal moo gën a neex ñu am Cheikh Mbaye waxee loolu. Sëriñ Fallu dafa ne ko iza laqitum aw kunta sha'iruhum bi yumnihim faaraxtaka dëhra aso awsaaru. Sëñ Fallu ne ko ñii ngay wax de yow waxuma la sax ñoom ñu wàcc ci barab waaye yow de boo doxoon ba siyaar leen boo leen siyaaree woon rekk de nee na yow de su boobaa boo leen siyaaree nee na da nga tàqalikoo mbooleem bàkkaar yi. siyaare leen rek yàlla ñu ko yàlla defal ci jataay bi ci Cheikh Modou Massamba Mbacké mii nga xam ne tabarakallahu yàlla may ko fan wu gudd tànd ak wér. Sëriñ Fallu ne ko iza laqitum boo dajeek ñoom rek kat aw kunta sha'iruhum wala nga siyaare leen ne na bu yum ni ci seen barke faaraxtaka dëhra aw saaru mboolem bàkkaar yi day dañ ci yow ba set wecc. lu tax Sëñ Fallu ne is bi ziyaarati tulqa kulla makramatin wa yantaqi bi liqaa'il faqr wal aaru. nee na ci siyaare bi nga leen di siyaare rek nee na jéppi teraanga ngay làmbaayoo yàlla nañu ko yàlla defal mboolem ku ñëw ci Kazu Rajab gi tabarakallahu. mu mel ne sëñ Mor Sëriñ Fallu mi ngi noonu damay jàpp ne waxtu wu ne man su ma koy jàngat rek sama xel day dem ci xasida gi ma tàmbalee woon te mooy bi mu naan ulaa'ikal xawmu laa yashqa jalisuhumu is yaksibuna al muridina saadati tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. nee na ñooy gaa yi nga xam ne te niyati la wax te nee na ñoom ñooy gaa yi nga xam ne saa boo xam ne yaa ngi toog ak ñoom rek nee na texee di moom dañ ciy mucc ci texe ngay nekk ndax yàlla leen takkaayale yam xoo bi taqwan xususa nafsi jumlatiha yaulu man min al mawla saniyaati. Sëriñ Moussa Ka mi ngi naan Sëriñ Fallu sa xam-xam bi nga làmboo xajul ci ay saar ku déggoon li ma wax xam ne yaa di muxtaar fu yu daatu ka faddat li man daanu ayaa baxru ulumin li man daanu xanaa yaa di wurus mbaa doogeetu yàquut ku déggoon li ma wax xam ne mbir yi lee xóot fa tabarakallahu asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Jili barakallahu fiik jazakumullah xeyran kaddu yu am solo indi nga ko ci wax ji kon mbokk yi xam naa bu nu tënkee wax ji leen fi jële lépp maanaam buñ ko tënkee mooy jële leen fi ni nekkatekat woyof mooy nga bañ a rëy rëylu rawatina nag ci sa kanamu boroom. woyof it mooy nga suufeel sa bopp ci biir nit ñi ba sunu borom yëkkati la. waaye it jële leen fi ni woyof it taxut bu mu tax nga ñàkk fulla wala nga ñàkk fayda ba li nga xam ne say àq la wala li nga war a défendre nga défendre ko. danaa ci joxe benn misaal bu ndaw rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu faatoo jullit ñi dañoo daje pour bëgg a wut xalifa bu leen jiite. ñu dem ca barab bu ñuy wax saqifa bani saida daje foofu pour tànn amirul muminin waaye yàlla dogal ñu tànn koo xam ni ku baax la ndax mën naa jiite muy Saad ibnu Ubaada waaye ci njàmbaar ak Omar te ku woyof la moom moo xeex ni loolu du am ndax am na ku gën a yey Saad ibnu Ubaada ci mu jiit bu mu nekk xalifatu rasul daal di ñëw dajale ansaar yi ak muhaajiriin yi ni leen ka yàlla waxoon ci alxuraan ni saani yasnayni iz huma fil gaar te moo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nuy gàddaay koo kenn gënu ko yey ni ki nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitaloon ci ñetti fan yi mu feebar koo kenn gënu koo yey ni kat baayaatu aba bakrin kon na ñëpp jaayanteeg Abu Bakr mu jiite loolu njàmbaar la ak wane ni du ragal loolu nag day dëppoog la sëñ Tuubaa waxoon ca qaalu safihun li kaw nii lam axaf ahadan wa ma rajawtu si war rahmaani dil qadri maanaam ku dul yàlla ragaluma la waaw ak nu nit mën a toll rek ragaluma tey yaakaaruma la it far loolu waxoon na ko ci qaalu li yarkan anna ufawidu ahwaali li man ajazu an xaali anfusihim ajzal masakin. sëriñ bi noppi nañ ci waxtaan wi xam naa ni mën nañ koo def ba fajar ndax liñ ci téere bi benn page bu nekk rek pour wax la mbokk yi seetaan ni liñ doon wax lépp dañ koo tënk ndax li ci sëñ bi junju ci mbir dafa bari. muqaddima bi rek buñ ko jàngee da ngay xam ni muy introduction wu téere bi da ngay xam ni sëñ bi leeral na ci biir ni yàlla rek mooy ki nga xam ni moo man te it moo mën a def ci jikko ci doomu aadama mooy tànn ku ko neex mu def la lu ko neex yahdi man yasha wa yudillu man yasha mooy def ci moom tamit jikko yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a woyof ak mën a rëy waaye nag ci kaw góorgóorlu doomu aadama
ci la ko borom bi subhanahu wa taala di jàllale. leeral na tamit yi nga xam ne moom la woyof am ci ay maana nin ko mën a déggee, wax na it njariñ yi nga xam ne moom la ak woyof am muy njariñ yu am solo nga xam nit ki su ko déggee dana xam ni wàccee sa bopp rek moo am solo, ndax doomu aadama ca nañ ko bindee ba mu ñuy génnee àddina dana xam ne woyof rek moo fa am solo. wax ne tamit loraange yi nga xam ne am na ci mbokk yi leeral nañ ko bu baax a baax, ñu leen sant leen gërëm di sant ñi nga xam ne ñoom lañ àndoon ci waxtaan wi. sëñ Xaadim Cuun jóge na fi léegi ak sëriñ Mbàkke Jóob a ngi nii, sëñ Xaadim Siise, sëñ Jili Buso, man mu xeebu mii nag maa ko doon présenté, te wax dëgg yàlla téere bi xëy na ni ko sëñ bi tënkee sax xalaat yi ñun xameewuñ ko noonu, waaye jéem nañu rek, ndax kuy bind tamit da ngay bëgg ku lire comprendre, kuy bind li ngay bëgg mooy ku lire jariñu, waaye bind na ko ci mbindin boo xam ne jëfandikoo na ay baat yoo xam ni xale bi nekk élémentaire di jàng bu ko liiree dina ko comprendre. te loolu tamit lu am solo la ci am mbind, jëfandikoo ci benn yoon baat boo xam ne da ngay ubbi di laaj lu muy tekki, wala ngay dem ci dictionnaire di ko xooli. baat yim ci utiliser yëpp baat yu woyof la yoo xamante ne si lu nit mën a xam la. kon ñu ngi sant ñëpp di ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala sëriñ bi mu defal ko xéewal yu mag a mag a mag ba mu yàgg bind ay téere yuy jariñ, te yëpp a jariñ sax ba ay téereem yëpp wër àddina, bibliothèque yu mag yëpp dugg ca, ban mën koo jàngale ci université yu mag yi, man koo jàngale ci jàngalukaay yu mag yi, ndax lu ama am njariñ la. wax naa ko sànq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ballighu anni walaw aaya, sama njàngale dee leen ko gën a yaatal, ndax yàlla subhanahu wa taala loolu la ko waxe, danoo wàccee ci yow téere bi li tubayyina li naas, ngir nga jàngal nit ñi. kon moom bu jàngalee ba am fu mu yem, kon jaadu na julli ñi ñoom it ñëw àggali. kon mbokk yi ñu ngi leen di jox rek ñu déglu sëriñ bi mu tënkal ñu li nga xamante ne si moom lañ fi waxtaani lépp, incha allah rabbi ñëpp teewlu ko, ndax li muy wax mooy gën a am njariñ ka nun ni nu waxee, moom moo koy gën a leeral. su ko defee léegi ñu bàyyi sëñ Ibrahima Guèye mu ñëw introduire sëriñ bi, su ko defee ñu àggale ci waxtaan wi. di sant nag sëñ Alioune Thioune mi nga xam ne moom it mi ngi nii toog, xam naa am na lu sëñ bi bind fii, loolu moom moo ko moom ci wàllu woyof, mooy al faqru wal ixtiyaaj bil mauna wal musaada al maddiya. woyof ba nga xam ne doo tàllal kenn loxo ngir mu dimbali la ci sa mbir, ndax entreprise bii di Lamfal ñun ñi dañuy wax ba sonn demal ci nguur gi ndax su ko defee ñu mën ñoo jàppale ci nangam, waaye danaan rek sëñ Tuubaa doy na ma, waaw du ma sàkku kenn ci ndimbal ku dul ci borom bi subhanahu wa taala ak sëriñ bi. loolu moom ñun ñëpp ñuy liggéey ci biir xamees na ko. proposé nañ ko tamit ay émission yoo xamante ne si ak i mbir yoo xam ne bu jàlloon ci télé bi tey ji yaakaar naa fa France 24 toll wala fa Al Jazeera ñun mën naan faa toll, waaye danaan déedéet lu dul l'islam daal ak njàngaleem sëñ Tuubaa du dugg ci biir rajo bi. loolu tamit aussi woyof la, mooy bi sëriñ bi tudd fii di wax ni moom mooy al faqr wal ixtiyaaj bil mauna wal musaada al maddiya, te loolu tamit day dëppoog la sëriñ Tuubaa waxoon ni ñii nga xam ne dañoo néew kattan du ma leen yaakaar ci dara. kon nag Cuun jërëjëf, barakallah fi yàlla na yàlla barkeel yëkkati télé bi ba fi nga bëgg mu àgg fa. kon sëñ Ibrahima ñu delloowaat la micro bi, su ko defee na nga ubbee woon nga tëjee ko rek, wala nga jox sëñ bi mu àggali. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.